Doors be. DIP Dip Doundou Guiss Dip sur le classe Ngaka et Akhlou Brick biñ ko invité TFM Dip wax na bon nee na déglu na son bi déglu na classe yi comme ni ko ñëpp di dégloo waaw mais bon comme si daal affaire yi bon fajo ko quoi et puis yoonam nekk aussi sori aussi te si tamit nee na bi ko kii di wax gars yi classe nañu si mu ne waa dégg na si gis na si boppam mais bi ko ngaa classe woon sax nee na sax ñëw waxalu ki gën a ñaaw nee na du ko tontu quoi xam nga seedeel na aussi tamit ngaaka lu nice nee na ngaaka gaañ la ñoo bokk benn génération te loolu c'est vrai ñoom ñoo bokk benn génération ndax ngaaka jamono bu muy nekk si jeel bi Pape Sidi Fall di invité Dip mu ngi téye couple bi di ko rap di ko showdaab dëgg la nag rap moo nekk loo xamante ni lu muy gën di évoluer da ngay dem ba benn instant donc bu fekkee daa am ko fekkoon bëgg ko sut yàlla def nga fekk si ko bu yàggee ay concurrence ngeen di doon comme le cas de Biggie Small ak Tupac parce que Tupac yàgg na fréquenté Biggie Small ba am na benn vidéo boo xamante ne sax ñoom ñi ngi toog lu mel ni toog si benn studio nii di freestyle instant boobu noonu Pac dafa seet si woon Biggie ñii nee nañ biir Bad Boy Records la woon Puff Daddy moo leen invité woon après nag Tupac bu muy génn si la nga ko carré dóor ko 5 balles bu mu ximbali ko affaire yooyu noonu nag mu ni voilà gars yi dañ ko bëggoon rey mu jiñ ko Biggie Small quelque temps si la amee problème ak Janet Jackson benn gel mu jiñ ko viol ñu tëj ko biñ ko tëjee si la Biggie Small def benn son tudde ko Wushudia xam nga qui t'a tiré quelque temps après Tupac du mu génnee nag si la def son tudde ko Enema xam nga classe yi Biggie Small classe yi Mobb Deep classe yi waa label Bad Boy Records xam nga loolu la musique je pense que hip hop classe fi lañ ko fekk parce que Biggie ak Tupac seen classe nekk na si classe yi nga xam ne histoire hip hop la donc Dip nag il communique bien parce que communication bi rek maanaam tontu na gars yi quoi parce que nu mu tontoo gars yi mooy xamal na leen ni leen man dépassé naa ay classe nee na sax Balla Gaye nga xam ni mu ngi géejawaale ku ñëw di ko wax naan ko kaay mbapat ma jagal ay saaku ceeb yooyu du ko def parce que dépassé na ko aussi wax na tamit loo xam ne je confirme mu ne ñun dañoo mbapat boo yu bëri fii defuñu ko dañ doon dem di def ay cypher di def ay freestyle si mbedd yi quoi xam nga fu dara nekkul quoi te loolu je confirme Dip try na loolu te léegi booy fii nii da ngay gis benn booy dugg si rap ñaari fan ñett nga koy wax ay freestyle si mbedd wala dara mu naan la ay non loolu dépassé naa ko donc nag moom nee na échange bi dépassé na loolu mais communication la rek mais Dip du bàyyi clash ndax bu defee son éco trip faaw mu xoos gars yi comme le son de Califat son Califat bi nii xoos na si gars yi xam nga kon c'est-à-dire que communication la ak tontu gars yi ci diplomatie wan leen carrément lu man ak yéen quoi man échange bi maa ngi si beneen level te rapport bu nekk loolu ngay ñoddi sa gars yi même ñi classante ñii sax ku nekk yaa ngi ñoddi si man maa la ëpp xaalis man damay dawal oto bii kii dawalul kii nii Dip nag moom dafa ñëw ni bon monde bi ngeen nekk man dama ko dépassé xam nga tontu leen si loolu aussi tamit seedeel ngaaka ni moom gaynam la donc lépp daa si pop la mais franchement émission bi mu doon def c'était nice parce que li mu doon wax mi ngi ko doon teg si accès en plus moom nee na classe yenn termes yi bon nee na du ko jomm na ko def donte dafa assumer loo xamante ni moom nee na moom mos naa saaga mu ne man saaga naa mais tamit am na yoo xam ne jomm naa ko di wax comme li ma doon wax sànga si classe su ngaaka bi ak Akhlou Brick ndax boo dégloo bu ngaaka bi ay saaga nga dégluwaat bi ara mujjee def yaa ngi siy dégg ay affaire taat ay affaire wax yoo xamante ni tey mag ñuy déglu ba agsi foofu rek daan waa mais c'est quoi ça nu mu demee nii quoi donte ñun dañoo am suñu mbedd bopp donte rap musique gu mbedd la quoi mais ñun Sénégal la ñu nekk dañoo am ay valeur États-Unis nag ñoom on s'en fout ndax kuy taxaw di saaga sa yaay xam nga lu di wax sa papa lu nekk ngir succès ñun loolu fii ñun duñ ko def te loolu États-Unis moom succès da leen a jaral lu nekk quoi en tout cas c'était nice Dip lu mu wax si classe su gars yi bon déglu na ko mais bon sori aussi
ak comme lu ma leen expliqué donc gars yi nga xamante ne ñi ngi doog a dugg ci chaîne bi acca abonné leen te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification bu vidéo bu mën dugal la ngeen mën ko